bërëbu soxna Aminta Lo bi macha allah ñu yeesalaat ko bu baax a baax a baax a baax ci ndigal kilifa yi ak jàppandilu taalibe yépp rek waaw ñii ñoo nekk ci bërëb bi waaw soxna Aminta Lo moom Sëriñ Tuuba way jur sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Baara soxna Njaxat Silla di ki Sëriñ Tuuba nekkoon ci waa barsàq yi di way juru soxna Faati Bintu ma nekk ca Xuru Mbàkke ñii tamit ñu ngi fi soxna Faati Masamba Jóob maanaam nekk fii ci bërëb bi di ku nekkoon ci sëriñ bi way juru soxna Astu Kajoor soxna Fatma Jóob moom it mi ngi fi soxna Xari Maam Jóob mi ngi fi soxna Absatu Ture mi ngi fi soxna Loo Jóob mi ngi fi soxna Xari Loo mi ngi fi ñii it bokkoñ ñi sëñ Moodu Mustafaa yoroon waaw kon ñoom ñëpp ñu ngi ci bërëb bi macha allah ñu yeesalaat ko yeesalaat bu mucc ayib ci sant bu baax mbokki taalibe yi ak sëriñ seeg ñëpp rek ñi nga xamante ni seen ñaq ak seen wërsëg dem na ci ak seen ñaan waaw ba tax bërëb bi mel nii léegi ndax kat ñii ñoo waral li ñuy wax lépp ndax ñi fiy tudd ñii ñoo leen meññ ñi fiy tudd ak leen barkeeloo ñii ñoo leen meññ macha allah kon gis ngeen ko bërëb baa ngi nii ok bërëb baa ngi nii yeesal nañ ko lépp biir ak biti macha allah gis ngeen ko waaye ñu ngi ci sant bu baax nag sëñ Moustapha Mbacke ak mboolem kilifa yi nga xam rek seen liggéey feeñ na ci waaw ndax daanaka ñëpp a ko ànd rek waaw ñëpp a ko ànd rek macha allah yàlla na suñu borom yokk seeni leer ak seeni ngërëm ca barsàq te taal seen barke borom tax xas yi barke borom tax xas yi macha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi sant bu baax nag sëñ